salaamaaleykum yow mi suivre sunu Security dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. tey dinañ la wan nan ngay yokkee kaaraange ci box bi nga xam ne moo nekk sa kër wala router wala modem noo ko tuddee rek. boo demee abonné wu fu mel ne Orange wala Free connexion di leen fay weer wu dee nangam ci xaalis, dina ñëw montel ay indil la foofu ci kër gi ay fii indil la jox la benn appareil boo xam ne nii lay mel, ñu koy wax router nii lay mel, xamante ne mooy génne wifi bi, moo lay wan connexion baa ngi dox normal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo nekk ci biir. kii nii buñ ko yoree ba branché fii li moo ñuy may ñu connecté wu du jël wifi bi connecté suñu machine wala suñu téléphone muy dox normal. buñ bëggee def ay configuration changer turu wifi bi, changer mot de passe wifi bi ak yeneen yoo xamante ne moom lañu def ci kii bii ne moom lañ koy awee. nga gis ne léegi ñu bëri ñu ngi pirater seen wifi ci lu yomb, wala li xew léegi nga xamante ne du jar sax téléphone jàmbur rek ngay jël scanner code bi ñu am sa code. nan ngay def pour yokk kaaraange sa box bi nii nga xamante ne moom nga yore, moom lañ lay wan ci vidéo bi. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñ si. li ñu njëkk a xam mooy kii bii nii buñ ko yoree, mooy kii bi dina am benn nom utilisateur ak benn mot de passe boo xam ne moo ñuy may ñu dugg ci biir configuration yi. nga xam ne bis boo bu dee branché nga fii léegi yëpp mu ngi dox normal ba connecté wu ci par câble wala ci par wifi bi, danga mën a dugg ci biir configuration bi boo xamee comme adresse bi nga xam ne moo ñu yóbbu ci ñu configurer lii nii ak mot de passe bi ak nom utilisateur bi. loolu nan lay demee boo ko bëggee xam nan ngay def. box boo gis comme ni saar yi yëpp ngay gis, boo ko tourné ci ginnaaw gi dinañ la jox information yooyu noonu. boo xoolee comme dinañ la wax ne nom utilisateur bi kat nangam la, muy lii bind la password wala mot de passe bi kat nangam la. ne la IP adresse, xoolee fi ñu bind IP adresse dina la ko jox, mooy adresse bi nga xamante ne moo ñuy may ñu dugg pour configurer wala def ay soppi ci biir router bi nii. mu ne la 192 ngay def .168.1.1 nga gis ne boo wëlbatee appareil bi si ginnaaw gi danga ko gis. ginnaaw boo ko wëlbatee xam configuration bi nii xam ne lii moo ciy dugg, nan la ñuy def. dangay dem ci navigateur bi nga xam ne si ngay duggee say Facebook ay YouTube wala yeneen sites yi, foofu la ñuy dem nga ubbi onglet bu bees, nga tàppe IP adresse bi nga xam ne moom la la jox. day wuute ci router ak router, mën ngaa fekk yoo xam te ne day defal 192.168.1.1 am yoo xam ne mën na laa defal point 0.1 am yoo xam ne point 2.1 mën naa wuute kon ci bi nga xam ne moom nga yore ak beneen. bu dee xam nga ko dangay dem bind ko, nga gis ne moom laay bind ne ci kaw. su ma ko bindee nga def entrée, suñ defee entrée dangay gis ne dana la boo bëggee def ay configuration yeneen soppi ci biir box bii nii router bii nii, dugalal nom utilisateur bi ak mot de passe bi. nga xam ne par défaut dangay gis dina la ko jox fii ne la nom utilisateur bi admin la, mot de passe bi dina la ko bindal fii tamit. nga xam ne man damay ñëw def admin, mot de passe bi ma jox damay ñëw bind mot de passe bi nga xam ne moom la ma jox foofu. boo xam ne password la ma jox, ma ñëw bind fii password. su ma defee connecté wu, damaa connecté wu woon def fii. bu ma defee connecté wu dangay gis ne dugal na ma ci menu bi nga xam ne moom may ma def configuration bi. nga xam ne mën ngaa def ay soppi yu bari ci buñ duggee ci biir. pour yokk suñu kaaraange bokk na ci li ñu njëkk a def mooy mot de passe bi nga xamante ne jox nañu ko fii nii. mot de passe bi par défaut la, maanaam
boo keneen bi demoon ci internet bi xam ne xeetu modem bi kat nga yore su ko bindee ci internet bi ne jox ma mot de passe bi nga xamante ne moom lay wàccaaleel fii nii mu jox la ko comme bu connecté sa wifi comme yow mën naa xam admin mën naa xam mot de passe bi kon dugg ci sa biir modem bi nii bu ci duggee mën na see def ay soppi wala mu def si yeneen yoo xamante ne moom mooy arrangé waa ji nga xam ne moo ci dugg kon dañ koy ñu soppi mot de passe bii nii ba nga xamante ne moom bu ñëwoon def admin xam mot de passe bii nii nga xamante ne mooy par défaut moom lay wàccaale su ko dugalee du dem mën naa wuute comme ni ma ko waxee ci modem ak wala router gratuit wala box waaye fi ëpp fi nga koy fekk mooy paramétrage yi nga xamante ne day jëm si wàllu administration comme fii nii da ngay gis ne menu bi fii ni mel mën naa wuute ak yow bi nga yore waaye boo liiree rek nga xam ne maanaa bi benn la comme fii da ngay def mu ne la comme configuration bi nga xam ne day jëm yu simple la fii nii fii comme mode avancé la buñ ci bësee dem si luy wax comme administration bi ngay gis mu ne la mën ngaa def mot de passe bi définir le mot de passe nga xam ne mot de passe bi ma joxoon moom day def fii ci kaw def fii mot de passe bu bees defaat configurer ko daal di def appliquer nga xam ne soo defee appliquer rek mooy dugg na saa su ma ñëwee def 192.168.1 ba ëllëgee su ma ñëwee su ma dugalee mot de passe bi nga xam ne moom ma joxoon fii du dem waaye bi nga xam ne moom laa ci defoon boobu moom mooy dem comme yow boo duggee ci sa modem bu dee yoroo comme ça bu mel ni xoolal foo xamante ne ci configuration bi moo lay wan ne changer mot de passe bi nga xam ne moom lay wàccaaleel boo ko liiree rek da nga comprendre loolu mooy setup bi nga xam ne moom la njëkk a def mooy changer mot de passe bi après dañuy dem ñu jëm si wàllu comme wifi bi turu wifi beeg yu demee noonu nga gis ne bu ma duggaatee 192.168.1.1 fii moo xam simple la wala avancé boo liiree da nga gis fu mu la bindal sans fil fii nii su ma si bësee damay indil wifi bi nga gis ne bi may connecté nii bu ma bësee fii mooy Netgear 75 moom la ma indil fii ba léegi mooy turu wifi bi comme boo bëggee changer turu wifi bi ak mot de passe bi ngay xool fi ñu def sans fil foofu ngay fekk configuration yooyu noonu nga gis ne waa ji kat moo xam opérateur la wala yu demee noonu bu nekkee ko xaw a kii moo xamee tur yi nii mooy tur bi mu wàccaaleel comme bi ñu si defee D-Link DSL nangam moom bu ñëwee mën naa dugg ci internet bi war ko xool ba xam am na ay failles yoo xamante ne mi ngi ci biir modem bii nii mu jëm war ko si internet bi jëm ko exploiter dugg sa modem moo tax li gën mooy nga changer tur bi def ko tur boo xamante ne du laal ak ay D-Link wala kii nga def ko benn tur boo xam ne daal bu ñëwee du joxe benn sens. waaw comme bii moom la wàccaaleel Netgear 75 fii nii mën naa ko censé def ci exemple sunu sécurité nii ginnaaw buñ censé tur bi da ngay gis ne fii nii dafa mën a partager ndoo comme ñaari wifi ci même temps nga gis ne même tur bi la jox bi mën nga koo censé tamit lu ñu ci amalaat solo mooy activer division di SSID mooy lan mooy tur bii nii képp koo bëgg a connecté wu ci wifi bi yow boo duggee ca wifi tur bii ngay gis léegi bu dee da nga koo désactiver mu bañ ko diviser nan lay demee bu boobaa yow boo ñëwee di connecté wu boo ñëwee yow bëgg a connecté wu soo ñëwee da ngay dugal wifi bi moo xam si téléphone la da ngay gis léeg-léeg si téléphone bi boo bëggee connecté wu si suuf boo liiree foo xam ne da lay wax ajouter comme benn nom bu dee ci Windows bi mu bindal la comme wifi masqué wala yu demee noonu comme su ma ko désactiver nii enregistré ko su ma ñëwee fi ni indee wifi du affiché wu waaye gis nga fii nii danaan ma connecté ci benn wifi boo xam ne dañ koo masqué nga xam ne su ma bësee fii nii bu dee enregistré naa ko moo xam ci Windows bi tamit noonu lay demee fii nii comme tur bi nii même ni nga ko bindee majuscule ak minuscule yeeg yëpp dama koy copier coller wala ma bind ko normal ndax boo si juumee rek du dem wifi sécurité bi nga xam ne moom lañ tànn moom ngay tànn dinañ ci ñëw comme moo ko tànnee dugal mot de passe bi def connecté mu boog di connecté wu kon buñ ñëwoon bëgg a connecté wu duñ gis suñ tur wifi bu dee comme téléphone yi duñ ko gis mu affiché waaye dañ ko siy ajouté manuellement maa koy jël dugal tur wifi bi bu mu paree dugal xeeti sécurité kii bi chiffrement bi nga xam ne moom la tànn après ma dugal mot de passe bi nga xam ne man nga
activer wala nga désactiver ko mu ngi dépendre ci yow rek. bi ñu ci ëpp la solo mooy xeetu option sécurité bi nga xam ne moom ngay jël xam moom ab boo ñëwee mën nga fay fekk web WEP mën nga fay fekk kii boo ko dindee mooy wifi bi du am code mën nga fay gis WA2PSK comme BIS am na Tekip am na comme ni nga ko gisee bi ñett yi la indi bi ci ëpp sécurité mën ngaa tànn bi nga xam ne moom lay def bu amee WA3 nga tànn ko bu ko amul nga def WA2 bi mu def AIS bu dee indiwut la bi te indi bii nii Tekip bi ànd bi nga jël bii waaye bi ëpp sécurité mooy bii nii pour yokk doole ji nga xamante ne bu ko gars yi bëggee pirater lu jëm comme chiffrement yeeg yooyu noonu. fii nii mooy code wifi bi boo ñëwee def ko code bu am doole li gën mooy mu ëpp comme fii ni mu la waxee 8 na nekk 8 caractères bu ma dem sax 25 jëm kaw moo gën. boo bëggee wifi bi code bi am doole dëgër na am comme lettre minuscule yeeg majuscule yi bu mënee am numéro yi ak ay arobase tiré yooyu yëpp bokk ci mënee dugal ko yooyu bi si am day tax code bi gën a am doole. ñun dañuy def ay lu yomb da ngay ñëw ko gis def Sénégal rek bàyyi wala ñëw def ay Touba nangam wala nangam benn dëkk bu yomb boo xam ne day yomb dajji lool nga xam ne kon bu dee lu jëm si paramétrage réseau sans fil bi am na sensé tur bi nga def ko tur boo xam te ne du am ak relation modem beeg yu mel noonu mën naa nekk benn xeet tur bu ne canal bi mën ko bàyyi noonu amul ñu sens fii nii ak kii bi biñ si abala solo mooy option de sécurité bi mën ngaa tànn WA2 AIS bu dee mot de passe bi wala comme code bi nga xam ne moom laa war a dugal buñ may laaj ci bu ma bëggee connecté wu ci wifi bi na nekk lu mu bon la ëpp 8 caractères nekk mot de passe boo xam ne bu dëgër la bul fàtte tamit masque wifi bi bu dee da nga mën a jëflante rek moom bu dee da nga ko masque. après am na beneen tamit boo xam ne war nañ ko bàyyi xel muy yi ñu wax wifi guest wala réseau invité wala ñu jox ko beneen tur yu bokkut ak moom. am na si xeeti modem yoo xam ne boo duggee ci configuration bi yëpp da nga koy fekk ci même page bi xamante ne mën ngaa defandoo réglage yëpp ci même kii bi waaye bu dee fii da ngay gis ne si suuf am naa fi ñu def paramètre du réseau invité mu damay laajaat fii nii damay jox benn wifi boo xamante ne li si ëpp dañ koy partager du am code xamante ni kenn bi ñëwee mën na see connecté wu dañ koy def comme ça gan bu ñëwoon wala yu mel noonu jëru ko mën nga ko désactiver boo soxla wut lu ëpp benn wifi wala bu dee da nga ko activer na am code comme li ñu waxoon ci sans fil léegi na am yooyu yëpp nga gis ne bii nii am na yu ma indil fi ay profil ay guest nga gis fii sécurité ak kin la def nga gis ko fii yëpp mën nga koo désactiver comme bu ko amee fi ñu def réseau invité désactiver ko bul ko utiliser pour yokk sa kaaraange yëpp mën nga ko désactiver fi mu toll nii sax autorisé woon ko boo liiree fii sax da ngay gis ne activer réseau invité bi kenn activé wu ko buñ ko activé woon kenn defoo si kat kenn mën naa ñëw connecté wu ba pare def appliqué pour nga bàyyi xel ci réseau invité bi jarul nga koy activer foo ko fekk mën nga ko désactiver pour yokk sa kaaraange. beneen bi mooy li ñu wax WPS modem yi ci bëri yu ci ëpp comme genre bii nii dangay gis ne dinañ ko defaraale benn bouton bu ndaw boo ko liiree dina la bindal WPS ci suuf. WPS lan lay jariñ dañ koo defaroon ngir yombal comme yenn appareil yi mën a connecté wu sans ñuy dugal code wifi beeg yu mel noonu daa am nu ni authentifié du ay code PIN ak yu mel noonu yu yombal mbir yi daal xamante ne mën naa connecté wu sans may dugal code wifi bi mujj nekk am ab faille boo xamante ne nag ko application yi mën nañ koo dajji yu si bëri ay wifi yu bëri gars yi noonu lañ koy dajjee boo ko activé application la ñu yor ñëw ñu tànte ay code PIN yu bëri mu jàll ñu kii xoolal benn bu dee comme modem bi nga yore mën naa wute fi mu nekk waaye boo xoolee mën na laa bindal WPS ci suuf boo si bësee rek bu dee dafa tàkkoon dina fay nga gis ne comme ci modem bii nii
bouton yi nekk fii boo xoolee bu dee tàkk na dina la bindal vert bu tàkkut wala rouge dina la jox daal benn couleur bi wane ne lii tàkk na wala tàkkul mu ngi dépendre ak xeet bi nga xam ne moom nga yore. comme bu dee boo ko bësee rek mu daal di fay, am na yoo xam ne da ngay bës téye comme 3 secondes wala 5 secondes wala 8 secondes mu daal di fay. mën ngaa dem YouTube exemple recherche ko boo bindee sa modem bi turu modem bi comme ni ñu ko waxee woon léegi. comme bu doon sa modem bi D-Link DSL 3782 demal YouTube bind DSL 3782 def espace bind WPS off boo ko bindee dina la wan, mën nay wuute ak modem dina la wan nan lañ koy fayee, waaye ci ëpp boo bësee rek téye 3 secondes dina fay wala 5 secondes. bu dee ci biir modem yi am na yoo xam ne mën nga koo kii, comme bu ma dee woon avancé fii ci modem bi dem configuration avancée dem paramètre résistance fii dangay gis ne code PIN WPS fii nii mën naa ko désactiver, dafa activé wu comme code PIN bi ku ko dugal rek automatique day dugg ci kii bi. bu dee application yi bu ñëwee mën nañ koo tenter pour jàll, bu dee mën naa koo désactiver fii bés fii. am na modem yu bëri tamit yoo xam ne boo duggee ci biir paramétrage da nga ko fekk, boo ko bësee rek mu désactivé wu nga def appliquer. WPS bul ko mës a activer pour sa kaaraange. beneen bi nga xamante ne bëgg naa see dem mooy bu ñu wax Mac Filter, mu nekk lu am solo fi mu toll nii, ndax wifi bari léegi gars yi leen koy partagé code bi nu ñu koy partagé yor benn application boo xamante ne wala téléphone bi wàccaaleel ko, boo ñëwee tiimale ci beneen téléphone bi rek nga connecté wu saa ngay xam code bi. Mac Filter lan lay def mooy yow man machine bu ne wala ca téléphone am na benn numéro bu ñu koy jox bu ñu wax Mac Filter. bu ñëwee bu dee da nga ko dugal ci sa configuration modem bi mën nga koo wax ne ko Mac Filter bi kat bu ñëwee xool ko bu dëppoog li ma ko wax na connecté wu, bu dëppoo lu ma ko wax bul connecté wu. comme exemple bu doon ci téléphone bi, comme téléphone mën nañoo génnee Mac Filter bi nii. exemple mu nga la bu demee setting paramètre, boo demee sa suuf mooy fi ñu la joxe ay information ci téléphone bi, comme fii système ma xoola fi ñu def about wala la jox information ci téléphone bi. am na ñëw about buñ si bësee da nga gis foo xamante ne nekk ci suuf nañ dem fii nii statut da nga gis fu mu la defal wifi MAC adresse. wifi MAC adresse dina la jox fii benn numéro. bu dee ci Windows boo ko bëggee génne boo demee YouTube bindal MAC adresse Windows 10 ñëwal la ni nga koy génnee ci sa machine. da ngay ubbi CMD bi, boo ubbee CMD bi yoruma fi mu toll nii Windows mu ngi ko wane moo tax boo ubbee CMD bi da ngay bind ipconfig daa def espace daa def /all après dina la ko indil. comme fii bu ma defee ipconfig espace /all dina la fu ne bindal physical address dina la ko indil comme nii lay mel. bu dee ci Linux bi nga xam ne yor naa ko fii mën na maa def ifconfig, da ngay gis ne bu ma demee wala 0 fii nii di nga gis fi ñu def erreur fii, lii mooy MAC adresse bi. comme xam ne nañ koy génne, su ma jëlee comme MAC adresse bii nii dugal ko daat koy wax ne comme MAC adresse yi ñooy jàll, yow bépp MAC adresse boo xam ne dugaloo ko ci biir routeur bi rek mu xàmmee ko du mën a connecté wu bu xamoon code bi sax. nga xam ne boo jëloon appareil yi nga xam ne yëpp ak seen MAC adresse bu mu nekk nag bi nga xamante ne day def dafay automatisé, ndax téléphone yi ci ëpp léegi comme MAC adresse bi da koy jël def ko automatique. bala ngaa dugal benn xoolal ba xam bu bi nekkul automatique la bu original bi la. comme exemple téléphone bi ma yore xaaral ma affiché ko fii nga xool. comme téléphone bi
comme téléphone bi nii soo ñëwee fii da ngay gis ne boo wàccee da ngay gis na la rendement la lay wax danaa la bii ni bu automatique la nga gis ne comme bi mu ko dugaloon bu ma dikkaatee day changé waat bu boobaa amul sens du ma mën a connecté wu bu boobaa xoolal original bi maa nga dem comme fi ma njëkkoon a wane ci Android bi wala nga changé mag bi fii nii privacy bi nga bës ko def mu utiliser bi nga xam te ne mooy bu téléphone bi bu ko utiliser nga jël ko ba pare bàyyi ko noonu bañ ko changé ndax bu ko changé bu ñëwee bu comparé du gis dara bu boobaa du jàll. nga gis na kon mag adresse bi mën naa koo dugal su ma ko dugalee après ne ko yii ñooy jàll bu boobaa keneen bu ñëwoon scanner wala mu xam code bi te yow jëloo appareil dugal lii ba pare ak bu xamee code bi sax bu boobaa du mën a connecté wu. pour mu wan leen ko fii modem bi ma yoree nii affiché ko fi damay tuxu ci beneen modem daal lu koy wan dugg ci configuration bi comme ni ma def nii pour wan la ko. comme bu ma duggee ci Flybox bii nii dangay gis ne bu ma demee ci fi ñu def advance mooy avancé rek mën na maa dem ngay gis ne am na fu ma defal wifi mag filtre su ma si cliquer nii dangay gis te am ay option yu bokkut comme am na option boo xamante ne allow la mooy ak ñi nga xamante ne leen may ak ñu accepté ñu jàll am ñoo xam ne bloc la da leen rejeté comme su ma defee plus fii mën na maa def plus su ma defee plus fii nii laay dugal mag adresse bi damay jël copier rek coller boo copier coller daal def enregistrer bu nekkee bloc mooy day bloqué kooku du mën a connecté wu bu nekkee allo mooy ñooñu rek ñooy mën a connecté wu du jar bàyyi xel la balaa nga ko def rawatina bu dee xamoo nan ngay jëflante moom wala boo flashé sa modem bi doo ko mën a configurer waat ndax mën ngaa génn doo xam nan ngay duggewaat comme wifi WPS bi ma doon wax léegi moo nekk ni su ma si duggee si suuf su ma si duggee da ngay gis ne dinaa ko mën a désactiver fii ci téléphone bi. bokk na ci yeneen yi nga xamante ne mën nga koo bàyyi xel pour yokk sa kaaraange su ma demoo lu mel ne sécurité am na lu ñuy wax firewall xamante ne moom day yokk kaaraange modem bi comme genre pare-feu la ñi nga fa fekk mën nga ko activer firewall bi pour yokk kaaraange bi xamante ne ñi nga xamante ne dañuy connecté wu si bit sa wifi day lay aar ci yenn attaques yi comme mën nga xool fi ñu def pare-feu wala firewall moo nekk ci kaw nga activer ko am na yeneen filtrage comme genre yi nii yoo xamante la koy may mën nga koo activer lu mel ne IP address filtre mu koy man WAN port ping mu désactiver gars yi bu ñuy testé di def fi yenn ping yi anaam domaine name filtre ak MAC filtre yooyu yëpp nga ci filtrage yi nga activer ko dalay may dalay yokk kaaraange yi mu def comme UPnP moom dafa nekk loo xamante ne dañ koy activer ci modem yi ci bëri te soxla woo ko mën nga ko désactiver pour comme kenn bu doon jeu en ligne yu mel noonu da koy may mu activer yenn port yi mën nga ko désactiver pour yokk sa kaaraange bu dul da nga koo soxla boo ci paree nga désactiver waat ko. am na yeneen yu bokkute gi ay IP forwarding yi nga xamante ne utiliser ko yu demee noonu yooyu yëpp mën nga ko désactiver waaye bu dee yow mi nga xamante ne comme yooyu soxla woo ko te yaakaaruma ne sax activer nañ ko fi mu toll nii lu dul ne keneen du ko laal du la amal njariñ mën nga koo bàyyi noonu. yeneen yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax mooy lu mel ne mise à jour bi mu demee si administration jël xool toujours ba xam mise à jour bu bees wàcc na nga mise à jour firmware bi pour fàtt yenn failles yi wala am yenn kii yu bees yi comme ni ma ko waxee woon léegi bu dee soxla woo wifi bi guddi ki boo connecté wut booy tëri fay ko am modem yoo xam ne sax dina la may comme ci biir modem bi nga mën a comme planifier modem bi xool wifi bi yenn heure lay tàkk yu mel noonu bu dee am na ko mën nga koo defaale bu dee amu ko guddi gi booy tëddi mën nga koo fay lu dul ne da nga koo soxla. remote access bi tamit nañ ko bàyyi xel xoolal fi ñu def session à distance wala remote access en anglais
nga désactiver ko. lu tax nga war koo désactiver boo ko bu dee da nga koo activer keneen ku nekk ci bitti bi si àdduna bi ku nekk feneen bu dee gis day mën a avec sa IP adresse bu ko amee dugg ci sa biir modem bu ko amee code bi mën na def yenn configuration yi wala mu dugg ci régler si ay DDNS ak ay yeneen yoo xamante ne mën na koo jariñ moom. kon yaakaar naa li moo nekkoon vidéo bi boo ko defee mën naa yokk sa kaaraange bu baax lu jëm ci wàllu sa wifi sa box en général. di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.